كما براما براما بطه نبي الأنبياء ثنائي وقت اقتراب مثل وقت ثنائي أحن إليه حيث كنت وإن دنت مرابعه ذخرت به ثنائي بين لطه ñaataha yonent bi nabiyil anbiya'i kay yonent yi lu ñeexal taaha dana i sama tagg taaha rek la ñeexal loolu tax mu jiital li taaha mi taqsir di waxtu kiraabi ci waxtu jege sama misla waxtu sanaa'i comme waxtu sori sama axinnu dana ma nammu ilayhi jëm ci moom xaytu kuntu fu ma mën a nekk nag sama cofeel mu ci yonent bi waaye wa in danat ndam jege na maraabi'uhu ay déngëreem zaxraftu ma rafetal fii ci moom sanaa'i tagg sama tataawala layli guddu na layli guddi sama fi Dakar ci Dakar mu arraqan ma dëkkuñ fogloo xaniinan ngir ak cofeel li man ñaal ka nga xam ne bayna naqa mu ngi ci naqa wa Quba yi ak Quba yëpp nga xam ne ci wàllu Madina Munawara la di nga ko fale muy wax ne fa yaa asafa baana naqa zaaka yusifu taraani ka yaqubin naa anhu yusufu bàyyi ne cey métti na de waaw métti na lool naqaa sori ma naqaa taxul muy wax Medina tax muy wax Medina rek taxul muy wax ke dëkkee Medina moo tax muy wax waa asafa baana naqaa zaaka yuksib cey Medina sori na ma lool métti na de bàyyi ne métti na de maa ngi mel ni Yaquba mu Yusufa sori bi baariza laylan kon guddi gi xam nga guddi di toog di gudd lu ba yokk nam te woon waaye guddi ñi sopp mooy mel ni dafa gën a gudd moo tax mu ne taawale léegi bi baariza laylan bi baaris ci bari laylan ci guddi xat arixtu maa ngi fokk mooy xoole guddi bañ a nelaw te shawuqan ngir ak cofeel jafaani tong na ma mooy bàyyi manaami sama nelaw allayla guddi gi lépp kulla jafaa'i gépp ak tong kon xaal bi du Dakar rek xaal bi dafa ànd ak man moom laa nekk ci Dakar dem naa ba Paris loolu laa nekk mënuma nelaw nit ñëpp a ngi nelaw sama nelaw yi man ba ma dem fële bi baariza lakinni aruuxu li taybati maa ngi Paris waaye nekkuma Paris ndax jaaruwaay rek la Paris pour man lakinni li fi nekk man aruuxu dana ma dem li taybatin jëm Tayba mooy Medina qad zattu shawqan qad zattu dolleeku naa shawqan ak cofeel inda qurbi liqaa'i ci jegeeg dajeeg ba may avion baa ngi naaw rek nu ma gën a jegee rek mooy gën a sopp cofeel gi di gën a mag ila xarami al-aali rafii'i manaaru ila marqadi al-maahi at-talaali riwaayi ila al-xarami maa ngi jëm ci xaram ba al-aali di aji yëkkatiku manaaruhu ay manaaram sooraam ila marqadi al-maahi maa ngi jëm ci tëdduwaay fa yonentu bi tëdd maahi at-talaali kay aji faa ci réer riwaayi kay nandal ak marak sama ila xujuraatin maa ngi jëm ci néeg yoo xam ne azzama màggal na allahu yàlla sha'naha miram bi zammi munaadin ci yadd aji hoote xawlaha ca wàllam ci jëfa ci toog ndax laa tarfaw aswaatakum fawqa sawti nabi foofa lañ ko waxee woon ndax waxtu Bani Tamim ñi nga taxaw ca gannaaw buntu yonent bi naan ko yaa Muhammad yàlla aaye leen loolu alladina yunaadunaka min warai alxujurati aktharuhum laa yaqilun
wax ne inna alladina yaxudduna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa wax ne laa tajalu duaa rasuli baynakum ka duaai baadikum li baad yàlla kon ŋaññi na ñi nga xam ne dañuy xoo yonent bi comme ni ñu xooyee benn nit rek naan ko yaa Muhammad yàlla laa tajalu duaa rasuli baynakum ka duaai baadikum li baad bu leen def oote yonent bi ni ngeen di oo yonent bi bu leen oo yonent bi comme ni ngeen di ootatee mu jàngal loolu jàngale la yatt ñi nga xam ne dañuy oo yonent bi comme ni mu leen neexee inna alladina yunaadunaka min waraai alxujuraati aksaruhum laa yaqiluun ñi nga xam ne dañ lay oo ci gannaaw néeg yi ñi gën a bëri ci ñoom xeluwuñ comme ñu yett na leen waaye jàngal ñi nga xam ne dañ koy ooyee ak ñi nga xam ne dañ koy ooyee ñu ko war a ooyee الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى ñi nga xam ne dañuy suufeel seen baat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ñooy ñi nga xam ne yàlla nattu na seen xol ci gëm yàlla mu mel ni loolu la bàyyi di ñu ilaa xujuraati عظم الله شأنها بذم مناد حولها بشفاعه إلى حجرات سحر الله أهلها يمشي أي نيك yoo xam ne سحر laabal na الله yàlla أهلها ñoñam يا لهم لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي لا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض كجهر بعضكم لبعض جزاكم الله خير لا تجعلوا دعاء رسول بعضكم بينكم كدعاء بعضكم بعضا إلى حجرات سحر الله أهلها يمشي عينيك yoo xam ne yàlla katal ñoñam يذهبكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا أهلها من الرجس يا الله لابل شيء بكرة صبر والفحشاء النياو وكل تخاء أكفه بكر مصادر آيات موارد رحمة فيها الروض فيها حل وحي السماء مصادر آيات wongeeku waayi ay gaawteef lañ mawaaridu rahmatin rootu waayi yërmaande lañ fiha nekk na ko moom arrawdu der boobu nga xam ne moom la yonent bi wax maa bayna bayti wa minbari rawdun min riyaadil jannati waaye der boobu nga xam ne xalla wàcc na fiha ci moom waxyi samaa'i waxyi asamaan kooku la Jibril daan baagante di dikkal yonent bi ba léegi boo demee foofu da nga gis baabu Jibril da nga gis sax xalaatu boo xam ne nii foofu la daan jaaree yow ak yéen mahabbatu anzaari samaa'i wa muntaha wàccuwaayi gisi asamaan la wa muntaha masiri malal aali mooy dayoo waayi doxi ñoñ malawul aala suruqa diyaa yi nga xam ne mooy fenk ak leer fala yantagarati wa baata muhammadi qariban wa hubbul haashimi lizaali fala yan abdi nag sabaakal na waxti sama waxtu wa baata te mujj muhammadi sama yaakaar qariban di aji jege wa hubbul haashimi hubbu haashimi yonente sallallahu alayhi wa sallam ليس لي غير المقفى ظلالي السباب بالكفر والأهواء وكل عناقي قال وجد خلق الماء خلق قبل كده تقوم نصبه لك خلق صاحب ظلالي كيف أسير
Thank you.